defuñu ko parce que rek ñoo neex waaye yoon moo may aussi kenn ku nekk am ay sañ-sañ kenn ku nekk li mu jàpp ni lii du dëgg lii du yoon mu xool ni mu ko fajee te bëgguñu egg fenn fiit te jaru ko waxuma lu jëm ci menace wala yu demee noonu damay waxtaan ak samay mbokk man néew ma ci mbirum politique ce que je dis je le tire du cœur sañuy mbokk la ñuy waxtaan parce que secteur boo jël am nañ ci frère wala sœur wala leneen lu ci doog lu ciy liggéey qu'on fasse preuve de dépassement parce que ça ne sert absolument rien li état bi def ci 2 ans yi nguur gi fi jiitu ci 12 ans def ko te loolu syndicat yi fi nekk duñ ma démentir nguur gi fi jóge ci 12 ans defu ko ñun ci ñaari at def nañu wala ci 1 an sax diggante bi ñu signé pacte beeg léegi kon donnons-nous le temps de travailler tabax réew mi tabax richesse bi lu yokk ñu xam ne yokk na ñu séddale ko ci séddale gu màndu lu yokk ñu xam ne lii yokk na ci koomu réew mi ñu séddale ko ci séddale gu màndu kenn ko ne li ñu ci war a jot nga jot ko ci.